Hoy vamos a aprender cómo los grandes. Sería muy divertido. Así que quédate hasta el final para descubrir cómo leer español. Voilà, tey ci vidéo bi dinañ jàng que ni naka la ñuy lire ci espagnol. gars yi bari dañ may message que ni dañoo am problème lire espagnol. Donc ci vidéo bi boo ko seetaanee ba mu jeex am naa yaakaar que ni lépp loola leeroon pour nga daal di commencer lire espagnol dina la leer. Donc dañuy dem ñu daal di commencer. Kon nag seetaanal vidéo bi ba mu jeex pour nga daal si jëlee ay njëriñ. Muchas gracias. Vamos. Aquí también am nañ fi alfabetos espagnol. Alphabet espagnol. Alphabetos espagnol boo ko déggee mooy alphabet ci espagnol. Voilà xaw na wuute nag ak français bu dee français am nañu 26 bu dee alphabet espagnol am nañu 27. Voilà tey ñaa leen wax benn bu nekk nan nañ koy lire ak noo koy xàmmee. Voilà bi si njëkk am nañu A espagnol mën na wax la A mais mën nañu wax rek A tamit. Voilà A liñ koy lire mooy A amul lu ci sensé. Bu fekkee B mu nekk ñaareel bi B da ngay wax B dañuy wax B A B. Voilà bu dee C dañuy wax C ni dañ koy lire C. Voilà bu dee D dañuy wax D dañuy wax. Bu dee E français mooy wax E mais espagnol E lay wax E. moo xoolee mu nekk fii E ñaar yëpp benn la E la ñuy wax. bu dee F espagnol day wax F la ñuy wax. Voilà fii ni ñu daal di wax xee la espagnol di wax xee. Voilà mën nañ ko bindee tamit nii mooy minuscule ak majuscule loolu moom moo nekk ni tamit ñaar yi benn la xee la ñuy wax boobaa xee. Voilà fii ñu daal di wax acce mais lii ci la ko espagnol di lire wax acce. Voilà mais bu fekkee daa commencé benn tur comme hola lii doo ko lire da ngay wax rek hola par exemple hola nii hola acce bu commencé bu kenn du ko lire bu commencé tur kenn du ko lire. hola la ñuy wax hola kenn du wax acce hola rek la ñuy wax. Voilà bu dee I espagnol I lay wax I. Voilà fii mu daal di wax xotta lii xee lañ koy lire xee non xotta lañ koy lire fii xotta. Voilà xotta lii xotta la mooy lii moom xotta ni dañ koy lire wala nii dañ koy bindee xotta. Voilà benn la mais ni dañ koy lire xotta. Ka moo nekk nii bii mooy ka bii nii elle. Voilà M moo nekk nii M nii dañ koy lire. Voilà N moo nekk nii N la ñuy wax. Voilà bu dee bii nag moo amul ci français ci espagnol rek la ñuy wax ñ. Voilà O moom du sensé O. Voilà P espagnol P lay wax P. Voilà fii mu daal di wax Q lañ koy lire R moo nekk nii R lañ koy lire. fii ñu daal di wax S. Voilà fii ñu daal di wax T. Voilà fii mu daal di wax U mën nañ ko bindee nii noonu nañ ko lire nii mooy U moo nekk nii moom laa leen bindal fii bu fekkee mën nga lire wolof wala français U lañ koy lire U moo nekk nii U. fii mu daal di wax UB nañ koy lire UB lii saa bu gis rek mooy U moom nañ koy lire ci espagnol. fii mu daal di wax UB doble moo nekk nii UB doble mu nekk ñaar doble mooy ñaar. fii mu daal di wax X moo nekk nii X. Y moo nekk nii Y. fii mu daal di wax Z. Voilà loolu moo nekk alphabet. léegi noonu di jox benn bu nekk maanaam boo koy lire ci biir français soppeeku bu ndaw bi. ci yéen ci kaw si am nañ deuxième partie mooy baat lettre bu nekk dinaa la ci indil benn baat wala ñaar. Voilà bu dee A comme ma ne ko xam A lañ koy lire fii bu ñëwee si benn baat dañuy wax par exemple amour mooy mbëggeel am nañ ko fii amigo mooy xarit bu góor amiga xarit bu jigéen benn. Voilà bu fekkee B mën nañu wax barco mooy bateau. Voilà
bokka mooy gémmiñ voilà bu fekkee C bu ñëwee ci kanamu A wala kanamu O dañ koy lire K lañ koy lire foofa comme par exemple casa boo xoolee c'est la alphabet bi mais ci kanamu A bi ñëw moo tax ñu koy woowee K voilà casa mooy kër bu dee dañu ci kanamu I C lañ koy lire mooy cielo asamaan voilà D mu nekk fii dedo mooy baaraam dia mooy bés un dia benn bés dia mooy bés par exemple bu ñëwee fii estrella mooy biddéew F mais bu ñëwee fii dañuy wax fiesta mooy fête mais bu ñëwee fii ga lañuy wax gato wala gata si gata mooy muus bu jigéen bu dee gato mooy muus bu góor gallo mooy ginaar bu góor gallo ginaar voilà gis nga fii bu ñëwee gaa lañ koy lire gaa si kanamu a jox gallo fii nii ñu taxaw fi seet boo gisee ñaari L ñu ngi koy lire yë lañ koy lire par exemple juubiya jebaar jaamaar lañ koy lire voilà ñaari L lañ koy lire voilà bu dee acce waxoon naa la acce bu tàmbalee benn baat kenn du wax acce bi boo xoolee fi ngay commencé wax uwebo mooy nen bu dee i bi am nañu isla mooy île comme Gorée île dëkk boo xam ne ci biir ndox la nekk moom la ñuy wax isla bu dee xee ñu am xefe mooy chef ka ñu am karaté comme karaté elle ñu am luna mooy weer voilà m ñu am maano mooy loxo n bi ñu am niño mooy xale bu góor bu ndaw wala niña bu dee ñ bi di ngay ñaar lañ koy lire niña mooy xale bu jigéen bu ndaw voilà bu dee o ñu am orro mooy or bu dee p comme fii ni ñëwee ni ci benn r la ñu mooy perro mooy xaj pero mooy mais bu dee pero bi mooy mais waaye ci wolof mais bu dee ñaari r boobu xaj lay teg perro boobu mooy teg xaj wala bu dee pero mooy mais waaye voilà ku ñu am queso comme ça bu côté yooyu forme boobu la mooy yi def si mburu mooy queso bu dee r ñu am rio mooy comme ça dex benn kii bu ndaw bu am ndox fu ndox mi di jaar bu dee s ñu am sija gis nga fii jaar lañ ko ñëwee jë sija mooy seize bu ñuy topp voilà te ñu am train mooy train voilà u ñu am uba mooy raisin voilà ub ñu am baka mooy nag voilà UW sama phrase UW mooy rarement nga gis baat bu commencé UW comme bii nii rarement nga gis boo xoolee whisky comme genre sangara la côté yooyu moom la ñuy wax whisky mais rarement nga gis baat bu ko commencé voilà bu dee x ñu am xilifono mooy par exemple comme genre piano comme genre piano yi ñu kii quoi ñu tokkaare voilà y ñu am jatte comme genre bateau la tamit jatte comme genre bateau bu dee seta ñu am sapatos seta bii nag foofu la gars yi di ci am problème ak essai boo xoolee ñoo leen di bokk lu ñu leen di lire bu ñëwee ci biir problème gis sapatos la ñuy wax sapatos mooy ay daal voilà yaakaar naa foofu lay leer mën nañ leen quelque ci ay yoo xam ni ci biir baat bi lay ñëw comme ça boo ko gisee nga mën koo xam ne bu wécce ko su ma leen fi ay quelques baat yu xaw a kii quoi par exemple bi waxoon naa la lañ koy lire yë lañ koy lire par exemple jaamada wala lañ koy lire jaamada mooy woote juubiya mooy taw jeeno mooy lu fees par exemple ñu nga esta juubiyendo fii la jóge lañ koy lire wala voilà juubiyendo voilà bu dee fii
cë lañ ko liiree cë c ak acc cë lañ ko liiree cë. par exemple mën nañ am ci ko xale bu góor wala ci ka xale bu jigéen voilà fii boo gisee c ak cë lañ koy liiree. bu dee ñaari r dañ koy xëcc bu baax par exemple perro mooy xaj perro xaj. voilà bu fekkee da nga gis benn baat boo xam ni dafa am kii ci kaw nii wala fii maanaam accento bi ci kaw dañ koy xëcc bu baax arbol voilà arbol mooy garab pájaro mooy picc pájaro voilà dañ koy xëcc bu baax. voilà lii yaakaar naa moom lañ war a xam pour commencer di lire espagnol. donc vidéo bi foofu lañ ko yamale balay gudd. donc bu dee espagnol wolof intéressé na la mën ngaa abonné ci chaîne bi te aussi bul fàtte yeneen vidéo yi nga la wax ci baat yi nga xam ne gis nañ ko lettres yi nga xam ne gis nañ ko nga daal ñu si defal benn ni ñu koy bindee wala ni ñu koy lire nga daal di koy bindal ci commentaire yi. donc ñu ngi leen jox di daje ci beneen vidéo bu leen fàtte di wax li ngeen xalaat ci vidéo yi wala ban genre vidéo ngeen bëgg ñu defal leen ko. muchas gracias ñu gisee ci beneen vidéo incha allah.